asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ñu dellusiwaat nag beneen yoon ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum kenn bëggul laa ni présenté ko doy na sëkk nga ni moo mën ci tawat yi mën ci poche yi ki mën nag mooy ki wax nu dégg mu jëf la mu wax ñu teg ci bët. loolee foog naa ni kenn duma ci weddi ndax weddikat gis bokku ci tey nag fasati nañu yéene xuusati ci xam-xam waxtaanati ci actualité njariñu réew mi ak askan wi mu ëmb waaye laata boobu sëriñ bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax tàkk sëriñ bi tey de moom colko gi dafa mel ni dafa soppeeku. ñi ngi la miine woon ci grand boubou bi ak jàllaabe yi waaye tey daal da nga sol sa lakostu daal di maase gone yi. waaw xam nga mbir yi moom nekkut ci loxo nit ci loxo yàlla nekk nekkut ci loxo jinne nekkut ci loxo rawxaan ci loxo yàlla nekk bu dee rawxaan jaam la bu dee jinne jaam la bu dee nit jaam la bi leen yilif te ñii ñëpp alalu suñu borom lañ mais ñii boo leen yilifee muy jinne u muy rawaxaan nit joxu la ko yàlla moo la ko jël dénk la muy ay jaam ñu war la jàppale sa mission mais est-ce que ñoom it da nga jël sa lépp yokk ko ci ñoom parce que ay élèves dong lañ la lay xamal ne parfois ñu tarxiis mooy parfois jinne jox la donné 24 heures lépp sensé te doo xam ne xewaat parce que lu mu xasabee su fàtte ne ko or que nag dana ñëw participer ci sa biir liggéey jàppale la mais yow tamit am na fooy toll sa mbir du wekkatu ci ñoom au contraire ñoom ñooy daw pour ranger wu sa ginnaaw parce que xaalam bi nekk dafay lëndëm ci ñoom ñu bëgg ku leen wéttale parce que puissance sarax yi ngay génne moo leen di déconnecté faaw ñu gindee ko xam fi ñu war a jëm fan la su boobaa du càq yi nekk fi mooy tax mbiri mars du nga tekk ay jaaro mooy tax mbiri mars du sol jesneer mooy tax mbiri mars su ma demoon ba Malem Oda nit ñi nekk fii mbindeef bu ne mën naa la wax ne la sàngam mooy saraxam te doo mën a teq mbindeef bu ne mën naa la wax ne la lii ak lii mooy saraxam fii ak li fii la jaar ma faj ci kàttanu sama borom moo tax buñ deen wax ne bu njëkk xanaa moom dañ koy bindal muy liir atum yàlla gisuñ bind ñu ne xanaa càq yi mi takk mooy tax kon muy wax te mbir yi nekkul ci càq yi dimanche su ma neexee far tiset sol tiset toog ci couronne bi liggéey li may liggéey te dara du essuyer ci kàttan sama borom et puis ñoom sax loolu moo leen di gënal day am fu ñu toll ñoom dañu bëgg nga simple parce que duñ bëgg bruit yi ne ci xaalam bi nga di ci bokk parce que ñoom it dana la wax ne la du yow du ñoom parce que li la falu leen parce que man am naa droit na fi may waxee yow nii gën amuma benn dërëm ci banque parce que Cheikh Al Khalifa événement laa jógee tabaski amuma benn dërëm ci banque parce que lu ma am jaam ñee ko moom ñoom it bu mënul jël seeni mesure ci loolu c'est pas la peine ma ànd ak ñoom moo tax mbir yi bu fekkee da nga koy bëgg a wekk ci ñoom rek du dem faaw nga xam ne mbir yi ci fa xaalun li maa yurid la wekku te ñoom ñëpp moom mooy suñu buur xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf kon nag xaayaan ku dégg séeréer sëriñ bi maa ngi seen ci sa wet photo bu jekk lool macha allah muy sa nataal ak ki ñu amul ku dul moom Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum say soppe yu nekk fële ca Touba Guène doon organiser bés bu am solo ci fani julli gi tudde woon la ko nag moom day sëriñ bi askan wi ñu ngi wéy di la gën di sopp. waaw Touba Guène ñi ngi doon amal seen yëngu-yëngu boobu ñeenti fan bi après tabaski bi wax dëgg yàlla ñu tuddee woon ma ko ma amoon yéene teew ca lool mais ajjuma ci guddi ma am urgence yoo xam ne sori woon na lool te sama xol nanguwul woon ma génn ba leen fi ma mujj a woo ki ma war a woo rek ne ko tee boo yembee rek boo xëy suba nga jaar fi dem te suba sa moom laa yónni jox leen la ma leen di jox ni leen xeeb naa ko lool
waaye ne leen doomu borom bàmmeel bi dafa mënul jóg tey wax dëgg yàlla tamit bi muy ñëw te mooy maam Cheikh Ahmad Tidiane Diop Maktoum Pro mu indaaleel ma lii wax ne sa mbokk waa Touba ngeen sëriñ bi say soppe rek fa nekk ñoo la jox lii pour rendre la hommage pour cofeel bi ñu am ci yow mënatuñ koo téye mu ne ko Touba génn rek dafa feeñ waaye du Daara Jolof du Mboro du Kaolack du Ndar du Ngumba Ngéewul du Rissa Tool du Mbuur du Ross Béthio mu ne ko man sax dafay mujj di jaaxle parfois ci xaalam bi liy xew yëpp waaye su ma demee ba wér rek xam ne grâce à Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy parce que am na loo xam ne boo amee rek am na ko yàlla rus ba tax mu def ko te moom mi yàlla rus ba tax mu def ko man mënu ma ko fàtte ndax man du ma wor du ma fakk jëf du ma xam fàtte mu tax benn patron la am muy moom ku seddu na gëmm mu tax lii yëpp su amee grâce à moom ba ci sama mbokk ndar yi nga xam ne seen gaal yi ak Mboro fu ne dañ fay bind damay sax sonn parfois nga gis njaboot ne la dama amoon studio bëggoon ko tuddee kenn bëggul bu Serigne Moustapha njaboot yi ñu wax ma ne wooy ne nañ bind lépp ñoom moom parce que sama benn mbokk moo ma fàttali ne ma alal su bëree fanaan bitti ne ma am na loo xam ne mën nga ko bu njëkk mais tey mënatuloo ko te mooy miir bi yoo romb gis ñu bind fa numéro téléphone 502 15 63 ba mbokk di ma fàttali ne ma barki démb maa ngi dem ca Ngënaleel sol benn tisetu kenn bëggul bu Serigne Moustapha mais bi ma duggee ci marché bi ñëpp daw karma ne ma yow tiset yi fan leen koy jaayee mu leen jaayu ñu ko de sama sang moo ko fi indi ma sàcc ko ci moom tey ne ko tiset du dellu ne ko waxal ma doomi borom bàmmeel bi ne ko te indi fi tiset di jaayi ñu ko ma ne ko man ku ma fekk may jaayi tiset du ma koy doyee waaye pour woon la rek ne la cofeel amul cofeel kenn xamul lan la waaye nit ñi toll ci man wallahi nu ko raw laa toll ci moom daa fekk xam ne jot gi ma yu ma ko rek waaye ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay leen yiw grâce à nag kii ma amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer kon nag mbokk téléspectateurs yi dañuy xuus rek ci waxtaan wi tey ñu fas yéene waxtaan ci wàllum consultation mas nañ ci ñëw sax waaye dama gëm ni am na lu nga xam ni faw rek ñu koy gën di leeral saa su ne ndax xam nañu ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ni ko seet soxale maanaam listixaar ndax du dugg ci menn mbir te seetu ko ba noppi li ko waral moo di nit mbir dina ko yëkkati fekk na am na leneen lu gën a garaaw lu ne ci yaramam te xamu ko loolee la listixaar di wane waaye sëriñ bi li ma bëgg a gën a comprendre ak ñeneen ñu mel ni man mooy consultation yi ngay def ci à distance maanaam ni ngay seetale ki nga jàkkaar lool noonu ngay seete keneen ku nekk ci beneen réew loolee xam-xam bu bari la wala jagle sunu borom la. waaw xam nga nee naa la ci début émission bi ne leen nit li muy àndal mu di ko waxal dafay nekk nit plus ñaar nit nga ànd ak rawxaan u nga ànd ak jinne u ngay liir di wax u ngay yëg di wax liir di wax c'est pas sûr ndax bu courant coupé nga wuti sondel yëg di wax bu courant coupé tamit nga demal sa bopp kon yëg di wax moo gën a liir en même temps am na loo xam ne du xam-xam jagle yàlla suñu borom la ndax bu dee penc mi nekk di faj ñi ma fi mag doo nga fi nekk ñi ma fi jiite doo nga fi nekk la preuve démb la lan alxames 12 cas intervention gratuite def naa leen barke Cheikh Al Khalifa barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy te ba pare laaj ko sa mbokk président localité dafa la wax lu leer te benn cas bu nekk mi ngi waroon fay 804 100 francs am na samp yoo xam ne ñu ngi ci kër gi caaxaan du taxul nit dafa toog pour nga toog fa bitti dëgg ngay génn te yëpp dama ko def ba pare ne leen def naa ko tey xaddi ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy du kenn fay dërëm maa génn naa tey ci aju defi sarax yëpp baal leen lépp ba ci ñoo xam ne samay mag la bàyyi lante ay fajkat te maa ngi ci dégg sànq rek kenn ki yóbbante safar bi ne ko waxal ma kenn bëggul bu Serigne Moustapha ne ko dégguñ ko ñaanal rek léegi ay jooy rek lañ koy def ma ne ko déet jooy amul solo parce que da ngay dem ba benn moment da ngay sant sa borom ci yu bari foofu foofa tollee doo jaayoti ne xam-xam la
da ngay jàppee rek yàlla moo la rus di dëgg ci sa xaal di faj soxla yi parce que parfois am na yoo xam ne dina am dem naa ne waa baax na rek mais fi may ñëwaat ak fi muy sotti sax daf may jaaxal damay dem boobu ñu damay mujjee wéet di laaj lan moo xew ma xam ne yàlla suma borom bu la tegee loxo rek teg na loxo moo tax boo xoolee consultation en distance bi tamit faw nga ànd ak ñoo xam ne ñu mën laa jox les vraies données yu leer nañ xam nga bi jamonoy baax daa nga gis gileem ak golo di fréquenté bëriwul parce que même yow mi koy def soo xoolee fay bopp léegi nga sànni say daal soo xoolee golo gi ak gileem gi xoolal couple bi am seen diggante te ay rabu àll lan mais li ngay wër de ba ñoom ñaar ñu nekk ensemble du waxi kese faw lépp na sedd nga def branchement seen biir ñoom ñaar mooy waral boo xasee def samp ba pare toog foo mën a nekk même boo demoon ba fu ne bu ne la malade sàngam mi ci kër urgence la booy def jet ñoom ñooy ñëw ne la sàngam ak sàngam mooy saraxam lii ak lii mooy garabam pare dañ ca mais ñoom seeni sarax lu mu bëri bëri du weesu ñetti sarax c'est-à-dire que parfois nag ñu jaawale sarax yu bëri ak joxe résultat duñu benn en même temps nit ki mën nay seet di gis te du la jox résultat lan mooy différence bi mooy que ne wolof dafay léebu ne mag dafay toog ci suuf di gis mais lan la mag yónni bay gis xale yéeg ci kaw du gis dara mais du xale yi am na xale yoo xam ne seen branchement nekkul fii feneen la nekk parce que faxaalul li maa yurid moo ko décidé ba pare te li xewee fële kenn du ko réglé fii kooku soo tekkee caq mu mars boo tekkul caq mu mars tekkal seen tekkal montre et s'en fout bu mbir xasee dugg sa nopp nga tawatul sa kanam borom rek la kàttan su boobaa nag sarax yi ngay am ci ay armes dañu doy sëkk ci arme sarax yooyu mën nañu détruire liggéey xëppaat ko borom sarax yooyu mën nañu détruire adversaire éliminer ko sarax yooyu mën nañu détruire adversaire bu amul yéene bu ñaaw ci beneen mbir boole ko xelam sarax yooyu mën naa tënk nit ba du la tal damay toog benn semaine Moustapha Ndiaye di ma laaj ne ma semaine yi li ngay génn ci ananas bari na lool ma ne ko balu teng si jàll na ñi ci ananas tey fi mu toll moo tax dinaa leen ko jox sax ñoom may leen ko ñoom ñi nga xam ne en général métitu bopp daf leen ko sonal nañu ut ananas doom bi dagg ko ci digg bi diwal sa bopp rek nga tawatul sa kanam borom li rax te bokkut naka yàlla teg boo fa de sànni ci mbalit di ko jox nit kenn ëpp ko doole ci métitu bopp def naa ko xaddee ci gratuit mais bu xasee génne weer bii balaa ba la tut parce que sarax yi foofu la mbir yi nekk nag déedéet lii valable weer bi ak lii valable weer bi duñ bokk weer bi mën nga toog weer bi ñu wax la jamono bii ñi am rawaxaanu safara yëpp lii mooy seen sarax ñi am rawaxaanu rabu ngelaw yëpp lii mooy seen sarax dañ la indil fiche comme ni la joxee fiche bii xam nga li ticket consultation yi la ñi ma war a def seen données yi nii la lay indil données jox la ko boo defee jot ñu wax la fi nga jëm lii nag su fekkee nit la koy jàngal du gaaw sotti ndax di nga jàng 40 ans ba màggee doo xam ne xew te la ma waxoon tey laa ci gën a fier ne leen ci barke Cheikh Al Khalifa ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ba buntu ba di fay du ngeen dégg nit ku leen wax maa jàngal kenn bëggul parce que xam-xam nit mënatu ma ko jàngalati boo may jàngal loo may jàngal parce que boo may jàngal sax doo ma jox lu ma jorul parce que ñi yàlla rus ba tax mu boox ma doy nañ ma sëkk mu di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ak borom bàmmeel ku may sponsorisé ndax ni kulli sax ne fii an laa tamliku shay'an xayaan ku dégg séeréer. jërëjëf kon nag xayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dégg ngeen leeral yu am solo yi mu def ci consultation à distance yi nga xam ni nit ñi dañ koy faral di soxla ci moom kon nag li ci lëntoon foog naa ni leer na naññi
waaye sëriñ bi léeg-léeg dama lay gis nga yore jàll wu rëy lool ci ay kayit mu nekk ay liste yu nga xam ne ñooñee ngay defal ay liste xaar nga war leen a jox nag seeni compte rendu sëriñ bi liste bi ni muy bare te kenn du la ci jàppale loolee mbaa du jur ay jaxasoo ngay jaawale ku ci nekk ak lam moom. xam nga boo xoolee cas yi dafay nekk cas yoo xam parfois dina xaw compliqué ci man nag xam nga liggéey boo ci tàmmee wala nga yàgg ci du la sonalati ndax am na heure ci heure yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo yor liste consultation diaspora yi dama leen di enregistré fii ñooñu seeni données direct sama loxo lay jaar maa leen koy woo direct jox leen ko ñi nga xam ne dañu nekk ci réewu Sénégal ñi déplacé wu ñëw ci bésu consultation yi dañ may gis direct ma jox leen seen données mais ñi nga xam ne ñoo jéggi ndox ñooñu ci man la ñuy jox ko directement jox seen données parce que bu njëkk daa nga def consultation wala li saxaara dugal ko def 2 mois 3 mois doo am réponse parce que boobu faaw nga xam ne fen nekkoon ak résidence bi bokkul fii mat na foofu 5 espace bi dafa yaatu fu nekk ak la ma fa placé léegi liggéey bi faaw mu gën a gaaw même boo xoolee faju dimanche bi moo tax mu gën a gaaw léegi faj bu njëkk ba parce que changement yi ma ci indi dafay gaaw dafay bari trop mais changement yooyu boo amul moyen mënoo ko def xam nga ki luyee benn appartement ñaari nekk wàññi ak salle de bain sëñ bi mënoo faa dajal dalal lu ma juróom fukki nit mënul nekk léegi ñii am consultation yi boo xoolee bu naan def 2 mois 3 mois duñu am tontu tey nit ki mën a dugal consultation balaa def 2 jours mu am tontu yi parfois nga dugal ko ci jour bi sax am ko ci jour bi ndax ñi ma war a woo su ma xasee jël kayit bi dinaa liir na diw sàngam woote la nga wuyu ma nga ne yaa ngi jokkoo kenn bëggul ba sopp Cheikh Seydou Mahamadou Moustapha da nga fay amoon ticket consultation waaw wutal bi ak fooy dans 5 minutes dinaa la waat xam ko jox naa ko mise en garde dem naa sama yoon liste bi laa tax ba mu jeex ma ñëwaat 2e position bii jeex ma wàccaat commencé waat ci kaw xam nga joxoon naa la ne dans 5 minutes dinaa la waat su ma la wooyee dinaa la ne sarax sàngam génne ko lii ak lii moytu ko ci jamono bi lii ak lii moytu ko mais waxtu wi lii ak lii mooy li taxaw say mbir mais defal ma sarax yi ba noppi sarax yi du weesu 7 fan soo génne sarax yi ba noppi bindaatal sa tur ak sa tur yaay nga yónnee waat ma ko dinaa la waat jox la dernière données yi des parce que mënu ma laa wax ne la lii laa lay ñaanal te génne ma sarax yi ba noppi sarax yi ngay génn moo may joxaat les vraies données yi moo war a amaat yow mais sarax yooyu su génn mënu ma la defal ñaan léegi bu ma la dinaa la woo dans 5 minutes woo la jotuma la ñëwaat woo la jotuma la damay jàll ci keneen léegi bu liste bi jeexee fekk ñi nga xam ne du bokkoon nañ ci journée tey te enregistré gu ma leen ñoom laay dem saisir direct woo la ne la utal bi fooy dinaa la waat léegi ba mu la waatee jot la ci même jour da ngay amaat données dem sa yoon moo tax boo xoolee mbir yi am na lu bari lu soppeeku léegi bari na lu bari lu ma ci changé waat moo tax da ngay dem xam ne parfois sax ma dégg koy wax ne dafa mel ni kenn dugul léegi faj bi dafa mel ni moom comme ku nekk ci clinique quoi ma ne ko mais mbir yi du clinique mais clinique ay nit nga fa nekk di waaw parce que gënul ma riche fi ñuy fajee ëppul ma ay moyen gënul ma sang teg ci où est le problème parce que ñoom nit a leen jàngal mais man nit jàngalu ma borom bi ma bind leen moo ma sedd mais faw nga xam ci biir consultation lan moo tax tur bi judd muy seet lan mooy seet mooy jaam bi am tawat nga def li sixaara tànn loo sa borom mu wax na waxal diw fuuti na génne sarax sàngam nga wax sarax sàngam nga def consultation jat jinne ñëw wax la ne la waxal diw mu def sarax sàngam mais sarax bi la jinne bi di jox mën na la kaa jox léegi nee naa la 35 secondes du valable mais mënul defaat retour di la ko jox foofu la seetu jinne ak seet ci rawxaan amee différence foofu la tamit seet ci ndox amee différence ndox mën na la jox données mu changé doo amaat retour bi mais moom mën na yéex bañ a gaawaat pettaw mën na la jox données 30 minutes mu changé waat borom du la ko waxaat jinne mën na laa jox données dans 10 minutes mu changé waat borom du la ko waxaat mais bokkut ak rawxaan xam nga moom laa la junj ba njëkk ne la kii yëg di wax mooy kan
mooy ki nga xam ne bu mbiri changé 24 mu yëgaan am na xew kii liir di wax bu courant coupé wal du liir léegi liir di wax mooy yaa ngi tiim petaaw di yëngal mi ngi lay wax yaa ngi tiim ndox mi mi ngi lay won yaa ngi def jinne bi woon na la mi ngi lay won soo pare nañ ci léegi bokkut ak ki ànd ak rawaxaan bi nga xam ne ñaar mooy am nga am ko ci turu yàlla mu ismullahi azam bu mat sëkk wala mu màgg wala nga doon ko mais même boo ko amee moom it mu bañ a nekk ko am poids moo tax dafa gëstu nga xool ñu yàlla jox cër ñëpp duñu am yenn poids yi ci parce que même rawaxaan bu amee poids bi doo am li nga bëgg parce que bu doon ay changé retour bi muy def dafay jël temps faw mu am demi flexion bu gaaw équilibre teg ci loolu ngay sukkandiku bu nit jógee sax jëm ci bërëb sàngam ñu la diw sàngam mi ngi jëm bërëb sàngam sàngam mooy saraxam fekk moment yi da ngay sëpp ay saakoy gerte xottu teg ay saakoy gerte kemb teg ay saakoy ananas teg waxtu lu ne la xóob nga xëpp seen kaw saako gerte xottu 80 et quelques mille saako gerte kemb 100 et quelques mille saako ananas nga bëgg 200 et quelques mille dugub nga ba jël ay tonnes exposé gileem nga def ci benn gileem nga ba ko jëlee lu mat 600 et quelques mille benn berkel nga ba ko jëlee 1 million yu teg benn fas nga ba ko jëlee 600 et quelques mille ah mais yii boo leen exposé ba noppi yori gerte teg ci bu la mbir bette yow la neex mais est-ce que kooku maanaam yoon bi mu jaar ci dynamique mën na yem ak ki nga xam ne bu bëggee saraxu bay mu jaaxal ko mais mënuñu yem ay liggéey et puis kii gaaw gi mi man kee du ko man parce que man bu ma xëyee daw yi ma dépense li ma soxla yëpp borom bi ma bind mi ma koy jox te musuma am dërëm ci banque ba fi may waxee yow nii barke Cheikh Al Khalifa aw ma dërëm ci banque lu ma am jaam ña ko moom xayaan ko dégg séeréer. jërëjëf xayaan ko dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi yéen a ngi suivre kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ci waxtaan bi ñuy faral di seq ak moom di waxtaan ci xam-xam ak njëriñu réew mi. sëriñ bi jamono yi day li ma lay gis ngay génnee sarax ci wàllu dugub ak mboq di ko jox xorndom yi ne ci àll bi bari na lool loolee jamono ji moo ko laaj wala dafa bokk ci say mbir daal. waaw même boo xoolee ñiy génne saraxu dugub yi xorndom yi sax seen mbir mooy gën a gaaw ñee xam nga moom laa la junj sànq ne la ci biir groupe sàngara yi duñu bokk ki yor rabu ngelaw saraxam mën naa dem ci xorondom ki yor saraxu rabu ndox saraxam mën ngaa dem ci géej gi ki yor rabu safara faaw nga booyal xal mu def sarax ba pare nga def jàng ma sàng mu dem yii boo leen décortiqué wut ba pare dafay compliqué mais boo xoolee ñiy def saraxu xorondom parce que man sama liggéey lu ëpp damay génn ci àll bi boo xoolee même sarax sax léegi sa raar laay defee gàtt ci biir dëkk bi parce que da ngay am benn moment boo xam ne xaalam bi lay wër li ngay soxla ci poids wu deret ñoom dañuy doyal muy ñi nga ànd ak déjà poids bi nga war a sottiwaat àll nga ko war a delloo pour gàncax gi delloowaat la ñu ko parce que da ngaa dem ji da nga war a dem bayiwaat xorondom bi fu ndëkk ci àll bi la te ay mbindeef lañ kon ñoom mais Souleymane al Hakim waxoon naa la ne la keroog bi jamono teewee ñu ne ndox da leen a të mais bi njaboot yi génn daf ne leen sama njaboot yi jërëtul ngeen di sonn ndax xorondom bi ñu tiim ñaan na suñu borom ba yàlla dinañu may ndox kon ñoom ci mbindeef yi lañ bokk nit daf leen war di teral mais ñoom it boo leen bàyyee xel ñu bàyyi la xel mu tax saa bu suuf seddee nga fekk leen fa teral leen yàlla teral la te waxtu yooyu nag ay risque la ndax milieu xorondom boo fekk jinne nga fa ou mu nekk nuuraaniya ou mu nekk sulmaaniya mais même boo oyofee bopp c'est dangereux te xam nga ne guddi dafa am borom waaye kii jël engagement ak risque di ko jënd heure boobu mooy kan ndax daf koo teg ci kàddu gu neex wala daf koo teg ci fit xam nga am na yoo xam ne du tege ci fit faaw nga am garantie bu leer nañ mën ko defal soo ko mënul da ngay toog moo tax ñoom ñi koy def wala ñi ma koy defal du ñëpp ko mën a am bokkul moo tax dama naan la jaaraat ci bërëb sàngam parce que man du ma laal xaalis sarax ñoom nañ dënd rek indil ma ko ma def sàngam mu def parfois mu ñëw ma xat ma yónnee ko sama yeneen mbokk yi ne ci àll bi ne leen defal leen ma sarax sàngam boobu bu mu paree ma def dog bi ne leen dem leen ngeen yóbbu parce que du moment bu ne laay am jot gi nag xaayaan ko dégg séeréer. xaayaan ko dégg séeréer jërëjëf
waaye sëriñ bi am na ñeneen yuy soxla yeneen i leeral ci li nga tuddee cas urgent maanaam ñi nga xam ni seeni mbir dafa yàkkamti lool ba mënul xaar moo xam feebar la wala muy beneen soxla te ku ne xam na ni urgence moom neexul wutal bés wala waxtu ndax mën nañu ca saasa ñu sol seen dàll ñëw fekk si la fii ci tableau Tivaouane. waaw xam nga cas urgence dafay xaw a parfois di compliqué parce que moom ba léegi mënu ko ma ko gaaw a réglé parce que li tax mooy cas urgence yi am ci dëkk bi mën nga ñëw ci kër gi même ba ma fekkut mën naa am équipe bu ñu fi bàyyi mu ko réglé du mën naa nekk cas urgence laa wax ne même ba ma fekkut ñoom mënuñu consulter dañu lay enregistré kii ma war a yónnee message bindi message yónnee ma woo ko ne ko diw sàngama sàngam mooy saraxam garab sàngam mooy saraxam bu ne ma nag cas bu xaw a compliqué la faaw patiente ma ñëw réglé ko bu ma fi fekkee bu ñëwee dama ko réglé ci même jour mu dem jox ko garabam mu dem ndax bu njëkk daa nga ñëw am urgence ma yema yow ci sarax rek la demal mais boobu faaw mooy li ma la wax sànq ne li nga amoon ci garantie doyagul mais boo demee ba li nga soxla ci poids nga am ko même àjjuma mën nga koo faj dara du am bu ma neexoon di faj ba minuit 2 heures du matin su ma paree mel ni ko faj kàttanu sama borom su ma neexoon maladie taxaw àjjuma ma faj àjjuma bi gën a diis ba jant lang te barke Cheikh Al Khalifa dara du yëngu barke Cheikh Al Khalifa barke Cheikh Seydi Abdou Moustapha Sy àjjuma bi gën a diis mën naa xëy faj ko ba jant lang te su ma paree bopp sax du ma métti du ma yëg dara parce que damay am loo xam ne kenn du xam li wax lépp mais bu dee ñi nga xam dañu nekk en distance àll bi cas urgence minimum faaw mu am taaxir ni man ngaa woote ci sens ji ñu wax la fi ngay jaar nga am temps ma am temps ci diggante bi woo la ne la sàngama sax nga génne ci ay sarax mais temps bi ngay def pour ñu war la génne sarax yi mooy jël temps ci yow léegi su boobaa yow li ngay bëgg mooy ndax ma envoyé la xaalis yow nga defal ma ko te man du ma jël loolu boo ma ko envoyé du ma ko nangu accepté dama ko envoyé ko say mbokk wala nga envoyé ko la ko gën a jege mu defal la ko mais important mooy su ko defee ba pare bind la si tur nga yónnee ma léegi diggante boobu lay yéex ci ñoom mais du yéex ci man mais bu dee dama la ko envoyé tey nga def ko tey même sama waate moo wax la fi ngay jaar ñu dem parfois yow mën nga ko yónnee nit fekk moom mu jàpp te man tànk sarax yi génnul du ma def intervention parce que man ni du ma sacrifier sama bopp def naa la defal lii ma def lii même boo demee sarax yi génn na su ma defee jot dana ma génn dina ma jàll kon ñoom seen blocage mi ngi nekk ci temps bi ñu génn sarax yi mais du nekk ci man parce que man li ma soxla ci garab yëpp mi ngi am place tege li ma soxla ci gàtt yëpp mi ngi tege xayaan ko dégg séeréer sëriñ bi ndax léeg-léeg doo am ay problème ci loolu maanaam nit ki nga xam ni dafa nekk bitim réew yónni mbokkam mu nekk fii Sénégal xëy na mbokk mi peut-être jaawale yi mu ko yónni wala bokk mbir yi ñàkk a leer ci moom ba sax ka ko yónni foog ni mbir mi ci yow la tage loolu ndax du lay faral di dal. waaw xam nga parfois nit yónni nit ne ko demal ci kenn bëggul boo demee nga jëndal ma garab sàngam mais boo ñëwee dama la man jaayu ma garab booy jënd demal ci pharmacie nga dem jëndi garab wala nga dem marché Thiaroye jëndi garab man faj lay def jënd mooy su ma amee loo am baax na man jënduma damay tawatul sama kanam borom faj ma ne ko ñaata ngeen di dégg ma ne la ndam nekku ci loxo kenn bëggu ci loxo yàlla sama borom la nekk mais mënu ma ñëw ma jox la garab te du ma la seet même bu la hôpital waxee lii moo la dal kooku ñoom la concerné man concerné wu man li ma ko ma laaj ñi ma yàlla yëgloo ma nekk ak ñoom ne leen diw lu ko dal ñu ma lii ak lii moo koy faj ma ne sarax yi ngay dem génn ma jox la garab sàngam léegi su fekkee yow génn sarax wala consultation bi arrangé wu la ma jaay la garab wala arrangé man ne dama seeti Maar Mbay wala Moustapha Ndiaye jàmm na ñooy parfois nag nga wax ko nit mu ne man wax dëgg yàlla tontu bi daal neexul dara man ko man mënu ma neexal nit dama lay wax li nekk ci man pare naa ci bu kaddu gi disee baal ma mais man mënu ma jay nit wala ma wax nit du ko ne raayal man mënu ma ko du sama habitude dama naan la lii la pare naa ci bu diisee jàppal bu diisut baal ma ko mais wax dëgg yàlla mënu ma raayal nit xaayan ko dégg séeréer jërëjëf mbokk téléspectateurs yi dégg ngeen leeral yu am solo yu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci émission wu tey wi yegg si nañu nag fi ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi xanaa rek ma ñëwati ci actualité ndax kenn bëggul dafa bari lu mu ci gàgganti jamono yi day ay doomi réew mi di ay étudiants nekkoon ca université bu Cheikh Anta Diop am ñenn ci ñoom nag yu nga xam ni dañu leen a tere ñu jànge ci université yi nekk ci biir réew mi ñoom it ñu naqarlu ko lool ba tax ñu amal ab grève bu nga xam ni duñu ca lekk duñu ca naan moom daal fii ak saafarawuñ seeni jafe-jafe duñu dellu ci lekk duñu dellu ci naan am na sax ñenn nat ñu ca tàmbalee loru
ba ñu évacuer leen sëriñ bi ndax yaa ngi leen di suivre. waaw xam nga yaakaar naa bu yàggut gis nañ fi ay ndaw yu jël seen blouse di sànni ñii di xotti ay kaye mais est-ce que xale bi da ci aliwoo ci daara ji di jàng yor aliwoom am na melokaan boobu amu ko est-ce que xale bi nekk al irjat di jàng am na melokaan boobu déedéet da ngay xool nit ki kiy jàngale maanaam xolam lay jàngale wala xam-xam lay jàngale xam nga nit dana jàngal nit ba pare en ko nit dana jàngal nit jàngalu ko xam-xamee boppam la koy jàngal mais su fekkee xale bu yéeg la day gis boppam léegi ñu posé seen bopp question laaj bi mooy lan moo tax xale yi ca daara ya amul melokaan bi léegi laaj bi mooy ñoom la wala ñu leen di jàngal la laaj la rek lay def nag waaye ñene ca daara ja amul melokaan bi xayan ko dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax tey jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen yoon. bàkk tey sargal rek ki ma amul ko dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ lool umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko koy yéene wa ma salik ala lay bi xasin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant bu baax kenn buggul bu sëriñ Moustapha waaw waaw li muy def yëpp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour sëriñ Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñëpp sababu lu